di siyaare nañ di siyaare ba Cheikh Ahmad sax ba Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu wax say wax sax wax na say wax wax na ci ay wax de ñun daal nga war a siyaare dana taalibe fa war a siyaare sëriñ bi waroo nekk ci moom balaa sëriñ ci dëkk bi bi waroon laa nekk ci dëkk bi la ma ñett fan siyaare la man ñetti fan amul te jaarul la seeti ko siyaare jaarul loolu la jaaduwul daal nga def taalibe warta def loolu mu ne Cheikh Tidiane wax na loolu sëriñ bi yaa moom yéen a bokk ci dëkk bi sëriñ bi yaa moom yéen a bokk ni ci dëkk bi nga toog ñetti fan di siyaare mu ne lu leer jaarul di baal mu ne jaaduwul maa ngi siyaare to yàlla mi yaa sañ lu neex Alaaji Baabu Sadiq la ñuy jooy waliyu laay wa wàcc naay ñu toog di jooy jooy xol yu foor ndaxte ñàkk nañu rusufoor Alaaji Baabu Sadiq rek a foor ku mel ni moom amatu fi sëñ Basiru Ndaw yi jaale naa la yow sa waay Alaaji Basiru Ndaw yow de jaale naa la sa waay ku am jël ku ñàkk weet sëñ Baabu Sadiq wetal la nooy bay Abibu Ndaw yow de jaale naa la sa waaja Alaaji Abibu Ndaw man de jaale naa la sa waaja jaale naa ko bay Taahiru Makiyo jaale naa ko képp kuy yeewoo Daaru ay buur yàlla yaa sañ lu ne ay buur yàlla yaa man lu ne waliyu laay ba yóbbu nga koy fu nuy jëlee ti ku nuy waxal du kama jotaan mook sëriñ ba mu siyaare jotaan mook sëriñ ba moo daan ko jottali ci la muy mën a wax waaye bis ni ki tey Saalum ñàkk neñ ku dul illaahi naasi kuñ lottal la dana texeef doo yëngu ngir màggam nga bur yàlla kan màgg ak boppam nga yem na ko xali mbagam bindee bi wax na ko bam ko waxee la bind mbiri mu laxal ngërëm subhaana sil jalil lépp luum jëlum bam ko bindee si seen saay fa mu ko dëxëñ ba du ko gis ba keroog daa moo dem jëm muy jenn maas leen kenn magul jëmi yarami lañ magante ki lay jalil as jam su ne war na ay xalaat te dem ba suñ koy dukkat di ko génnee néegam ba mbokk ya jooy doom ya xarit ya jabar ya jooy ngir ñàkk gaag yaakaar ga du yang ko naan salal bu baax bi tey mu wéet sa néegi baax yi gént nañu yasal ma déen halal janaan ko wàcc dem nga bàyyi ma ñu may xaccoo kalas la see nga bàyyi ma ruwa ka xaacu wan njaboot ga ngir ñeen malakal mawti jàpp kon ko xiriif donoom ya jël jabar ya ak doomam ya de ko këram nga dal di bay jaate waaye daaru jaale na leen suñu baay Cheikh Basiru Ndaw jaale na suñu waaja yàlla yokku leeram taaf ñu ci barkeem Mawlana Cheikh Hadji Omar Ndaw yàlla ko teeru ci fa mu jëm di jaaxi Rasulullah
jërëjëf Moustapha Camara mu nekkoon Moustapha Camara la voix d'or doon jaale ki nga xam ne mooy El Hadji Baba Sadikh yàlla na ko suñu borom yërëm te xare ko àjjana jërëjëf